saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su ne fii si Darou Ndiaye TV. def présentation rek comme ni ko sëñ bi defee sëñ bi moom sama diwaan bi sëñ Abdoulaye Mbacke Moussa Diagne bi muy itam moom la doxalee diggam ak mbooloom Touba Ca Kanam mooy jëriñam ci biir liggéey bi sëñ Mamour Mbacke moom sëñ Moussa Diagne mooy président bu Touba Ca Kanam sëñ Fallou Ndiaye bi nga xam ne moo jiite commission environnement itam am naa ne ñoom mën nañu def ci détail bi xam naa kon loolu rek mooy bu ma jëloon suñu nuyoo nii li ci des nag moom bisimilah. gannaaw bi ñu tax rek. waaw. ñu seq la ñu bokk ñu ngi séddoo. ñu ngi pencoo waaye kenn ku wàccoo. ci moom fii ñëpp gis nañ ko. ñu war ñëpp la war kenn ku ne ci ñun boobu mën na yaakaar suuf. dañu bàyyi suñu fekk sëñ bi. fekk sëñ bi tamit bëgg ci àdduna xamuñ ci woon jiitu. ñu kër gi. ci koo xam ne xam ci pas-pas la waar la. ci mu nekk ci biir ñu yàlla dina xam jarul. ci murid yi wax fekkee ne wér na ci ñun daaw waaw fekkee wér na ci ñun dëkk boo xam ne moo jaay benn gën ba jaar daanaka te nag ki nga xam ne moo defoon fii nekk te ñëpp kenn moo defoon loolu defoon mënu ko am kenn benn ko am na rek yàlla léegi war nañoo jaay jiwaat daal xoolal suñu bopp ak lan tax ñu def ñu lépp ñu ko defee tamit ngir yàlla liggéey sëñ bi rek ci li bëggoon nii wax nañu bi ñu sëñ bi boobu nag kii sax mënu ko am set bi setoon xëy na àdduna moo weesu nii ci waaye nag des nañ jum dafa ne nit ñi dañoo xamul bëgg wala duñ dëggal mënu su ko wax daal waaw ndax ñëwatee rek lu yëngal seen réew kenn jiitu ci liggéey seen maam ji kenn jiitu ci liggéey Sëñ Tuubaa bi ba mu ñëw Sëñ Tuubaa yàlla képp ko indi woon di xaar diggante bi rek dafa def la waaye lu ñu seeni woon bu fekkee loolu am na ba ñu ñëpp kenn ku nekk loolu te kenn demoon suñ bi def ko na def ci kooka ba ñu ñëpp kenn ko yaa ngi naa maanaam te moom rek la waaw ba rafet na rek ngeen di amee yéen ñi nga seet nañu ko li ma sax xëy na dana xaw a lu jox ñu ko xaw a ak moom bi waxu daal salaamaaleykum ñu ngi leen kilifa yi ñu àndal nga xam ne mooy jëw ñu Touba Ca Kanam daaw ñu ngi jëw yi ñu fekk ci bàyyi jottali ñu ko Sëñ Abdou Khadim nga xam ne mooy jëw Sëñ Darou Assane ñu nuyu mboolem ñu dëgg Sëñ Darou Assane jëpp ñu waawal tànk yi nag mooy Sëñ Tuubaa liggéeyu Sëñ Tuubaa bi Touba Ca Kanam te ñu seq ak dal bi Sëñ Tuubaa yëpp te yéen ngeen bokk ci jëw yi ñu yoon wi ndax seen maam Sëñ Darou Assane bokk na ci ñi njëkk ci sëriñ bi yaakaar naa bokk na ci sëriñ bi wootee ci Mbàkke Kajoor ñi nga xam ne te saasa lañu bokk na ci it ñi sëriñ bi bàyyi woon xel bokk ndax Sëñ Darou Assane mag ñëpp xam nañ ko naw nañ ko xam nañ ne mooy saada ndax boole woon na liggéeyal Sëñ Tuubaa ak jaamu yàlla bu yo ba amoon ci suñu borom dara ji ju kawe kawe ba mu wàcc waaye mag ci sëriñ bi yoo xam ne ku xam-xam nga yàlla yi taw feexale ko noonu meloon ak yoon boobu mu dogoon ak njabootam gépp suñ bay faaloo ba ci ñu mujj ñëpp noonu la leen yàlla melal ci pas-pas ak itte ak nangoo jaamu yàlla ak di taal bi Sëñ Tuubaa waaye taw feex ji toogal ak wéy ba ci yéen ñi nga xam ne yéen a ay sëtam ñëpp ci loolu lañ leen xam kon lu ñuy liggéeyee Sëñ Tuubaa jàpp nañ ne kenn lu leen caa jiitu te it xam nañ ne kenn du leen ci jiitu kenn du leen ci mën lu mel ne nag sëriñ bi moom nanga ko ba mu ko tàmbalee ba tey Touba Ca Kanam waaw ñi mu ko àndal ñuy nam na bi ci dëkk bi ngir Sëñ Tuubaa ñëwoon nañ fi yoon woo xam ne ci Sëñ Abdou Khadim dañ koy tàmbali loolu wax kii bi yëpp yëgaloon ko waxoon fekkoon leen ko itam ngeen yëkkante woon ci kàddu yu am solo yoon wi nag
dafa am njëmbatu ndawam loo xam si mën ndaxaa dañoo jox ndigal ci dëkk bi njëmbat lu ñu fa wax def ñoo ko def ci dimanche ji di tàmbale ci gaaw daaw ba ci hôpital bu bees ci Xadim be bëgg ko ànd ak yéen waaye sëñ bi bëgg liggéey boobu yéen ngeen doon ci ay jëw ci ña nga xam ne dañuy jiite liggéey ba ci njëmbat la waaye bu noppee it toppatoo ba ne ci seen loxo ndax day aaju toppatoo ndax fu ñu ko def fa ne dana laaj toppatoo parce que ba mel nañ ko bëggee ndax buñ sañoon dañ ko tudde naatal Touba ñu sañoon Touba gépp dañ ko def ay gawam ndax monaat ndax yow ñooy gawam ndax Touba suñ bi ak gawam la ko tudde Touba ñu ko tudde ak gawam la jaaj kon gawam lu am solo la te dëkk bi itam lu fi néew la rawatina gawam gi am njëriñ nga demee ni maam yi bokk moom daanaka xëy na ñàkkul njëriñ sax waaye nag njëriñ li bëri ba tax na nag bëgg fee def ay gaaw bi takku ci dëkk bi waaye li tàmbalee daal gaaw ba foofu moom Touba Ca Kanam doo ko bëgg a def waaye sëñ Ibrahima da leen cee bëgg a def jëriñ yéen d'abord suñu daaw asam kon loolu sëñ Ibrahima ñu ngi ko teg sa loxo te mu yow seen kàddu nga jot lu ko kilifa yëpp ñu xam ne sëñ Ibrahima daal liggéey boobu yéen la ci jiital def leen jëriñ bëgg ngeen taxaw liggéey ba ànd ko ak dimanche di nga koy def su noppee liggéey ba nekk seen loxo ngeen di ko taxaw di digal bokki daal bi fa féete yëpp ñu def ci itte di ko suuxat di ko saytu ba gaaw yu mel niñ ko bëggee di daal moo doon tànk di sant bu baax di leen doon di leen ñaanal ndox yàggal leen may leen yokk leen kàttan ba itte yu kawe yi ngeen am ak yéene ji ngeen am ci liggéey Sëñ Tuubaa ngeen gën ko ceg da ngeen ko bëggee barke Sëñ Tuubaa jërëjëf. kon buñ ko doon def ci ab guddaay dañ naan kon fukki kilomètre ak ñeent jëmbati garab nag moom yomb na waaye di jafe dëkk mooy saytu gi saytu googu nag ñi nga xam ne ñoom seen ñi nga xam ne ñoo ko doon taxawee ci dëkk bi di Touba Ca Kanam gi nga xam ne jotoon nañ ko réussir ci lu mel ne dévoir bi ci yoonu Mbàkke ba tax kilifa yi am ci yaakaar di sax yi mut ci ñoom képp waaye ba ci kilifa yi réew mi sax dañ ci am yaakaar ndax résultat yooyu ñu jot a gis ci garab yooyu yi bokk na ci li tax journée nationale la maanaam Sénégal gépp la ñeel waaye dañoo wax ne Touba lañ ko bëgg a def ndax bari waan na fu ñuy jëmbati garab waaye jëmbat garab yomb na waaye fexe ba garab màgg mooy di jafe te gis nañ tawfeex di ci am ci dëkk bi ak ci mbaax sëñ bi ak taxawaayu taalibe yi ak yitte ji tax ñi ci am kon yaakaar jooju yi nga xam ne ñoom it am nañ ko ci ndax yaakaar naa ci bis boobu it président ci boobu Touba la koy defee si ñëw ànd ko mbokki Touba yi ci reboisement boobu yi yitte jooju nag nga xam ne moom la laaj ba tax sëriñ bi xelam daj njabootu suñu Daaru Asan loolu man mat naa ci seen wax dëgg bu ma leen seedee mën naa leen a seedee ndax ñoo dëkk buñ ma bàyyiwul xel maa ngi leen di bàyyi xel tey xool seen njaboot bi xool yitte ji ñu am ak pësiyëf ak dogu ak dëggu ak booloo ak ub yara fi tebi tam nag moo tax léegi laa koy sëñ Mamour naa ko de man de am naa xel mu dal ci ne luñ mas a def ci garab résultat buñ ci mas a am bii ci dañuy am lu ko ëpp ndax damaa xam ci loxo yi ñi ñu ko jëmee di ko teg seen loxo sëñ Abdou Xaadir sëñ Ibrahima ñi nga xam ne boole woon nga ñu te bu yàggoon ne woon leen lépp ngeen aajowoo di Touba Ca Kanam itam gannaaw ñu ngi féete ci wet kii doxal ngeen suñu diggante ñoom itam liggéey ba newoon ci tokkoor bi gis na ni ko defee woon ca setal ko def ca la war maa ngi koy wax sax tey ji naan ko Daaru Xudoos bi ñuy bale ci màgg bi dama ko yëgutoon waaye lu mel noonu nañ koy yëg ndax lu mel ne màggal booy bale du loxo ay machine moo koy def ak jumtukaay yi te jumtukaay yëpp yéen ci biir mbooloom Touba Ca Kanam ngeen lépp lu ngeen nekk Touba Ca Kanam da caa war a nekk daa jàll ma di ko dóoree waaye yu mel noonu gannaaw bi la ma leeral suñu Xaadim mi nga xam ne way juróom daa ne la woon moom it suñu Xaadim imaam mi ak yooyu xëy na moo waral loolu waaye daal Touba Ca Kanam daal li yéeneen ci njabootu suñu Daaru Asan Njaay mooy lu Touba Ca Kanam nekk ñu nekk waaye lu njabootu suñu Daaru Asan nekk itam Touba Ca Kanam nekk garab bi nag siiri bi moom day laaj waxtaan bu jàllee xool nu ñuy def ba mën koo saytu toppatoo ko ba ndam li nga xam ne daal ku dugg ci Daaru Xudoos gis ne ndax nii sëñ bi waxee léegi rek ci Touba yaakaar naa sëñ Cheikh Mbacke li fi bàyyi woon ci ay garab yi neex ma gisuñu lu ko fi wóor te mbedd moo ci jaar da ngay fàttali ko naan fii garab a fi newoon fii ak garab a fi newoon muy wàññi ko waaye yëguñu lu ci yokk te yaakaar naa ku yokkut ku nekk wàññi nga rawat na am lu cee wàññi kon nag loolee bu xel damaatee ci njabootu Daaru Xudoos xel daj ci njabootu suñu Daaru Asan ñu am yaakaar ci ñoom ne ndam dana amaat lu mel ne ñii neex maa yi amee ñu ne sëñ Cheikh Mbacke gi noonu ak ñii ko Daaru Xudoos lay siré ñu amaat yaakaar loolu ci ne li tàmbalee ci garage Daaru itam ba ci hôpital ba dana jub dana jeeb bi mel na war a mel tey ku tudd ña ko taxawee tudd ci njabootu suñu Daaru Asan Njaay ba at bii tukki itam nag doon li fay mu ko nag ndaka noonu itam maa ngi ko doon wax sëñ imaam it yaakaar naa ci wet googu njabootu suñu Daaru Asan itam am nañ foofu cër bu yaatu am nañ fa daara am fa
am fu mu béy loolee itam yaakaar naa di loolee mooy bi ñuy wax dañuy wet googa ñi ko gën a jege ci njaboot bi mooy njaboot suñu jawlaatan waaw nga xam ne kon dañuy jàddaale foofa ci reboisement boobu itam la war ci pénc ma war ca barab boobu ci ay garab yi moom fa jëmmi Daaru Xudoos gi itam xam ne mi ko nañ barab yoo xam ne amoon nay garab seeni borom dind nañ ko defaatuñ fa dara fu fi laaj ñu jëmbaraat fa garab itam ñu def ko siil bi am loolu rek daal moom mooy jëma ci doon ci yaatu waaw léegi nag garab waaw ren daa mel ne mango lañ wax ne moom lañ ko pare mango waaw kon nag ba ci biir kër yi ci aajo yi tuuti itam loolu lépp rek dana jàpp ni ak li sàmm garab yi moom ba suñu borom dogal mu mën a màgg incha allah amul joxaat mu doon sant rek yaay ñi la jaar rek yi xam way ji bàyyi nañ ko fi rek ngeen sàmm ko yàlla bi da yàq seen loxo rek ñu ngeen ñaanal ñu dara bu yàq suñu loxo ñu dañ jël ko suñu doon ndax suñu doon naw loon seen maam lool waaw naw loo ko ci pas-pas te moo tax taxam si bi ñëw waaye naw loo ko ci dara rek soxla ko ci mi taal suñ bu jox ko ci loxo loolu kenn mënu ko ës kon nag lu ñu bàkko daal ngeen ko naa dañu bàkko suñu doon rek bi dem li sëñ bi woote woon kenn pour leen ci mooy pas-pas bi ak tax mu jóg sëñ moom aw xeet tax mu jóg waaye la mu tax mu jóg mooy lislaam waaw te daw nañ seen maam lool waaw kon loolu waxuñu ko ngir wax lu leen neex wala mu jaamala yi déedéet ñu dëgg rek dëgg moom bu fekkee ne dëgg moom ñu xëy dëgg ko nangu bu dama jaamal na kii day masa wala daa bëgg kii woon daa déedéet waaw waaye woo say nay daal waaw kon nag sant nañ yàlla ndax dëggu ci yéen lu ñu teg ñu ñaan sa borom dimbali leen ba ñu bàyyi woon yàlla bu daa yàq suñu loxo kon yi ko bàyyi ti yàlla bu daa yàq suñu loxo ñoo tamit ñu ñëpp kenn ko ne fa toll boo ko jàllalee dañ ko teg ci loxo yooyu ñooy jàllale ko loolu bi gàmmu suñu tuwaay ndax man ñu jàmbalañ am na si mbéy faalo mi taal sëñ bu baax si yàlla leen suturaal ba ay sëriñ des sëriñ yooyu ci yàlla jàllale bu jàllale si daal yi ñëwaat ñu topp ko noonu rek sax baax na suñu sant bi ndax suñu tuwaay li ñu bënn suñu tuwaay tànk bi li ñu bënn ko sëñ ndax moo fi am njëriñ wax si laaj mi toujours rek da ko bu see ñu laaj ne xel ñu jur ci ñoom ndax si njàkkee amaan la so sel ko bàyyi bu jur ngeen da ngay bàyyi lépp gi Sëñ Tuubaa. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Habibu yaa ngi moo dem jawriñ ñi nga am ñëw tey jii ci kër bi sama bu baax de Cheikh Ahmadou Khadim radiyallahu anhu sëñ Darou Hassan ñu sàkkoo ànd ak ñoom ci liggéey bu am solo yi ngeen di liggéeyal sëriñ bi nga xam ne adduna bépp jàpp naa ne maase ne rafet seen liggéey te gis ni it liggéey bu jafe-jafe la ndax liggéey yu bari rek wala mbooloo yu bari jaar nañ fi yoo xam ne dañoo jógoñ ngir am yéene liggéeyal sëriñ bi waaye bu ñëwee ba ca biir rek saytaane tàbb ci yàlla na yàlla musal ci moom léppam ba tax rek ñooñu duñ mën a jàll loolu nag yàlla na leen ci yàlla musal yéen seen liggéey bi sax dakk tey gën a dëgër tey gën a yëkkatiku tey gën a kawe taalibe bi yëpp wuyu leen ci nangul leen ànd ci yéen ci fu ngeen ko bëgg ak lu ngeen ko bëgg ak bépp jullit bu bëgg lu baax kon tey ci turu sëñ Moussa Fati bi nga xam ne doo jëmee kër gi mu toogal fi sëñ Abdou Khadir sëñ bi dafa baaxoo di faral di gën a yàgg ca tool yi rawatina waxtu bii moom ñi ne ñu ñëwoon ci màggal gi delloo ko ay moom yëpp sax di jëwal bi waxtu yi ca tool yi la ñu ne waaye nag li ma mbay loom ñi woowee wax ma ne yaa ngi fi jamtala ñu te kon mu nar a gont daa ko woo wax ko moo tax mu toog fi ba naga ni moo ko waxee léegi boo dem jëwriñ yi nga xam ne ñoo seq liggéeyu kër gi di ko jiite woo naa leen ñu ngi toog ci jotaay bi loolee lépp nag dara waralu ko ñëw gi ngay ñëw ci noonu rëy ci noonu ak yitteel gum ñu yitteel
gannaaw bi nga xamee ni cër bi nga am ci sëñ bi bu ca yemoon dong boo dee ñëw ci ñun war nañ koo jàpp nii waaye nag li ëpp solo loolu ci suñu gis-gis mooy liggéey bi ngay liggéeyal sëriñ bi man gannaaw sëriñ bi dafay mel ne fu mu àgg am na ñu wax ne liggéeyal sangam ba yem ci sa fa àggal kon day mel ni cër bu waaye mën a am ci moom it boo bëggee kawe faaw rek da ngay jaar fam jaaroon ni nga ko xamee ci histoire ci sa way jur ba jaayante ngam jaayante woon ak njureelam jënd ko teere bi loolee kon mooy lii rek kon daal ñëw gi am nañ ci mbégte lool ndax ku la ni kaay liggéeyal sëriñ bi te wóor la ni kii moom ci liggéeyal sëriñ bi la lay teg kooka amatoo bayam te wóor na la ni Touba Ca Kanam moom bu ci waay def defal na ko sëriñ bi loolu moom amul sikki sàkka ndax yéen ñi ko jiite tege ngeen ci yoon mu ne xott macha allah yàlla leen ci yàlla digal te digalal ñu kon nag sëñ Moustapha ci kàddu sëñ Moustapha ak ci kilifteefu sëñ Abdou Khadir ñu jiite kër ak jëw yi ñu seqal kër gi yëpp ñu ngi am mbégte tey fas yéene rek loolu nga sàkku mu ànd ko yow ni nga ko bëggee incha allah tey ñaan suñu borom ñuy dimbalee ci kàttan la ba ni ngeen ko bëggee ñu defal ko mu xawe seen jot te dimanche bi am na ci tey lépp ak saa bi ngeen ko bëggee tey ci ñun kon daal loolu mooy kàddu di sant la ci mbooloo leen kon yéen ñi fi teew tey waa kër gi yéen itam maanaam ngeen ñi jàmp la ndax daanaka ci ngoon rek laa leen woo xamal leen ni seen Habib la fi ñëw kon yéen ñëpp na ngeen teew si teewe jotaay bi kon nii ngeen ko defee rek muy yéen waa kër gi di jëwriñ yi ngeen fas yéene lii sëñ bi sàkku ci moom ngeen soññ mbooloo mi ànd ak ñoom taxawu liggéey bi ni ngeen ko daal taxawu. naa bi ngeen seen laal yu jar yooyu ngeen bàcc ñu ko. aar ñu sàmm dimbali ñu ndax tool yi bari na lool yàq yi bari na. dégg ngeen ndax tubaab mu defi dara mu sot kenn mu ko ginnaaw ko yàlla dimbali ko. ginnaaw bi ngeen ñaanal subhaanahu wa taala ba dimbali ñu ba lii yaakaar ci ñun ñu tas mukk ci àdduna. waaw nañ ci suñ tubaab rek nañ ci suñ bopp. bu ci dara bakkan bi topp ci àdduna bokk bu seytaane bokk. ñaanal leen ko seen bàkki maam ngeen xasal ñu ko. ñaanal ci nag kiiraay yi yoo xam ne lii yi nga xam ne bokku ci rek nana ñëw di kal ko maam dama jare moom da dàq ñu waaw maa ngi wax si di ko dégg jàll am ci yow mii na jàll fee mu jàll fa mu jàll yi ñëpp ngeen dégg ko rek ah waaw kay ñaar lañu baax rek waaw baa ko ba ñëw da ko sa ñëw ak ngir bu ma dem bu ne naa ko jaay ñu bàcc sa jaar seen waaw ñu naan si bi daal ay ndaw lañu ñëpp fii bëgg nañu àgg fa ñu jëm daal ñu àgg dañuy am ndox waaw ñu àgg dañuy am ndox bu ñu amul ndox doy waar métti la te fii lu nga xam ne gis nañ ko ci yéen xam ngeen ko ñëpp xam ngeen ko ñoom yàlla képp sax jóg yàlla xam ne lenn li àdduna amu ci di wax ne su fekkee bakkan tax ñu ci wala bëgg ci dara ji wala bëgg ci alal dama ne ku ji xorom rek dara sox suñ tubaab képp ñu bàyyi bëgg lépp mu am ndam rek fu mu ko amee ne baax na moom waaw lii nag ku mu wane suñu wane koo mën a jiite mu tam doxee rek te suñu doon am li bëgg moom alhamdulilah bi na ko jël ñu nopp ci naaw loolu laa fa lañ nekk dégg nga ko yàlla àggale si seen loxo waaw yaar yi tax xëccoo nag moom ñi ñoom seet naa leen ci ndax yaar dañoo ngir sëñ bi waaw waaye dama bokk ñu jikko ci wet goo xam ne maanaam yaar yi ñu ko xëccoo ñoom duñu xëccoo daal yi ñu xëccoo njëriñ te yaakaar naa njëriñ dara ji moom ko xëccoo rek ma ngeen ànd waaw ku ne mën ko bàyyi si borom kenn soxlu ko ci kenn ku ne na sëñ bi am ni kii rek bëgg bu suñu am ni bëgg rek waaw bu suñu tubaab ni bëgg rek ñun suñu ko sedd waaw yéen yéen xam ne ni ko suñu daal di waxee rek ànd suñu tubaab ngeen kenn mi laa su leen ku ne bàyyi fi ànd suñu tubaab kenn du leen bàyyi na kon di ñëw di jëflante yéen bu baax a baax a baax ngeen lépp lu ànd suñu tubaab danañ ci woo waaw moom mi noonu ndax dañuy jaayante doon dégg nga ñaan leen kon مدحت النبي المنتقى النور أزمانا بوجه رحيم لم يزل خلق رحمانا مدحت النبي المنتقى النور أزمانا
حماني عن شيطان وادر مالك بجاي سبيل الخير من إنسانا حماني عن شيطان وادر مالك بجاي سفير خير من إنسان رديت عن الباغي saa su ngeen ni wërati xibaar bu wóor gaaw ñu saytu ko ba mu leer jëm si wàllub yoonu murit ak lépp luy actualité yi rawat na lu jëm si njabootu Serigne Darou Assane Ndiaye gaaw leen gaaw ngeen abonné si Darou Ndiaye TV mooy seen chaîne de référence di leen di indil ay xibaar yu gën yi ngeen itteewu Darou Ndiaye TV di leen toppal lépp luy information 24 heures sur 24 gaaw leen gaaw abonné bés cloche bi su ko defee ngeen doon membre di am lépp saa su nekk fii si Darou Ndiaye